bismillahi irrahmani irrahim ba léegi ñu wéy rek ci gindi chamail yi ñu doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. azimu haamatin wa rajlu shaar lahu aqiqatun biha alfarqu xari aqiqatun shaaru rasin farquha ilqaauha bi janibay rasin zaha. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bopp bu xaw a màgg mooy azimu haamatin mooy bopp bu xaw a bopp bu tuutiwut, waaye lu ñu leen mën a wax ci yonent bi rek mooy li ñu waxoon ku digg doomu la ci lépp lu mu mën a doon boo ko seetloo ci melokaanam yépp. yonent bi nee na bopp bi dafa rëyoon mooy yorutoon bopp bu tuuti lool, waaye buñ ne bopp bu rëy la yoroon nit du caagee ne tegtale ne bopp bu rëy lool la ba ëpp wala yu mel noonu. azimu haamati bopp bu rëy arab dana ko faral di wax di ko tegtaloo ci nit koo xamante lool, nit koo xamante ni ba tey xel mi dafa mat loolu arab da ci tegtaloo. alhaamatu mooy ras, am na beneen riwaaya boo xam ne daxamul ras la wax, waaye dañ ñaa moo xam nga tudde ko azimul haamati wala nga tudde ko daxamul ras lu mu ci mën a doon rek day tegtale ci xel mu mat sëkk loolu lay tegtale ak nit ku mat. comme li ñu waxoon nag yonent bi lu mu mën a doon it lu digg doomu rekk la, lépp lu nit di amit moo la ko gën a rafetle. wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahra, comme ni ko sëñ bi waxee rek mënees ni ko xiyaas ci mboolem melokaanam yépp. azimu haamatin wa rajlu shaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawaram dafa nekkoon rajlan. rajlu shaari mooy lan? kawar gu digg doomu la yoroon, melutoon ni kawaruk aajim yi ni mu mel, melutoon na it ni kawaruk arab yi ni mu mel. lu ci nekk rek dafa digg doomoon. danañ dem ba ci kanam nga dégg ñu ne wala mu yekkoon sabtan wala jaada shaar, nekkutoon karaw, ndax xam nga yonent bi nee na xayrul umuri awsatuha, mbir li ci gën mooy lu gën a digg doomu. yonent bi nag dafa diggu doomu woon ci lépp. kon arab yi seen kawar jaad juuda lay doon, ñi ci des ajami yi nekk subuuta. yonent bi nag ci digg doomu dafa digg doomu woon rek ci ñaari kawaram yëpp. moo tax da ngeen dégg Anas di ko melal naan laabil jaadil qatit, mooy nekkutoon jaad gu foor lool ba ëpp. kon kawar gu digg doomu la yor rek, niroowutoon nekkutoon comme kawar yi ajami yi ni mu mel mooy ñu duti arab, melutoon ne it comme ni arab yi di baaxoo mel, dafa digg doomu woon ci biir. bu ngeen demee ci alaaqi ci alfiyaam ba nga naan wa fi saxiixi annahu rajlu shaar laa sabitun wala bi jaadini shaar wa an aliyin sabitun lam yasbuti isnaaduhu wa kaana kasalahiyati, mooy doon soxla nañ ci ali soxlu tegtal loolu, waaye neen loolu saxut. lahu haqiqatun biha alfarqu sallallahu alayhi wa sallam, ci kawaram googu amoon na boppam boobu am na kawar gu ci nekk goo xam ne daana ko xàjjale. haqiqa ci cosaan mooy kawarub xale bu ndaw buy doog a juddu. su juddoo nag bañ wat ko wat wu njëkk woowu kawar ga cee saxaat kenn ko wooye haqiqa. gis nga sax dañ cee jël toxal ko ba nga xamante ni mooy kawar bu rek tudde ko ngénte. mooy yonent bi amoon na kawar goo xam ne daana ko xàjjale mu jëm ci ñaari côté bii jëm nii moom lay leer la ne haqiqatun sha'ru rasin farquha ilqaauha bi janibay rasin zaha, mooy amoon na kawar boo xamante ni daana ko xàjjale léeg-léegi mooy ñaari weti boppam yi lu ci nekk jëm fenn, waaye li gën a wér rek mooy yeneen melokaanam yépp rek noonu la meloon, mooy ci kawar geeg ci lépp lu mën a doon rek daa diggu doomu woon. loolu moom la bëgg wax ne lahu haqiqatun biha alfarqu xari haqiqatun sha'ru rasin farquha ilqaauha bi janibay rasin zaha sallallahu alayhi wa sallam.